amul sanad. waaw li mu fi kay indi amul benn sanad na indi sanad bi kay. waaw léegi amul sa amul sa micro baam léegi jëla sanad bi baam jëla sanad xarit sa bi micro baam jëla léegi sanad baam jox ko sanad bi waaw nga kay jox ko sanad bi sanad bi déglul fii bu baax sanad bi ki gën a xam ne al imam maanaam ginnaaw Buxaari al imaamul Barbahari ginnaaw al imaamul Barbahari al Abubakar al Marwazi ginnaaw Abubakar al Marwazi ma nga jóge si al Ahmad ibnu Xanbal ginnaaw Ahmad ibnu Xanbal al imaamu Safii ginnaaw al imaamu Maliki ginnaaw imaamu Maliki yaa ngi dégg Naafi mawla Abdullah ibnu Umar Abdullah ibnu Umar mi ngi jël si Waddah mi ngi jël si Abdullah maanaam mi ngi jël si Abdullah ibnu Abbas référence baa ngi nii bu ku wedd rek xoolal li mu wax nii doy na leen maanaam li mu wax nii yéen kay may ko mu ñëw léegi non non Ismaïla li du sanad yow bu kenn daaneere rek keneen di wax kon ñoo ko déggandoo kon sëñ Michael Jackson numéro 2 joxe na fi sanad boo xam ne yaakaar naa ne ci moom lañ ko njëkk a dégg te ci moom lañ koy mujjee dégg ñàkk bopp moom tam koo koy def loolu nee na xadis bi Buxaari moo ko jëlee ci Barbahari jëlee ko ci al Marwazi jëlee ko ci Ahmad mu jëlee ci Shafii moom mu jëlee ci Malik jëlee ci Naafi jëlee ci Abdullah ibn Umar jëlee ci Waddah jëlee ci Ibn Abbas lii nga xam ni boo ko joxoon ku doog a jàng xam-xamu xadis rek da ko jàpp sax dara du ci dëgg nag li ci njëkk mooy nañu xool diggante Buxaari ak Barbahari ñu xool li Michael wax ndax dëgg la am déet Barbahari kañ la faatu barma ci asiyar bu imaam Zahabi dafa wax ne Barbahari mi ngi faatu atum 328 wa tuufiya mustatiran fi rajab sanata 28 wa 300 wax na it ni Barbahari dund na juróom-ñaar fukki ak juróom-ñaar wa aasha 77 sana kon bu ñu sukkandikoo ci li imaam Zahabi wax kon Barbahari kon mi ngi juddu atum 251 bar ma ngi tabaqaatul xanaabila bu Muhammad ibni Abi Ya'la mu wax ne Barbahari mi ngi faatu atum 329 fa tuwuffiya fi sitar fi rajab sanata 29 wa 300 moom it boo sukkandikoo ci ay waxam kon Barbahari kon mi ngi juddu atum 252 ba dumee ci almanhajul ahmad ba mu jur diinal Ulaymi alxanbali da wax ne Barbahari amoon na ci at lu toll ci 96 ans wala hu 96 sana kon moom boo sukkandikoo ci ay waxam kon Barbahari kon mi ngi juddu 233 waaye nag ñaari wax yu njëkk yi mooy waxi Zahabi ji ak waxi Muhammad ibn Abi Ya'la ji moo gën a yenu maana moo tax ba demee ci Minhatul Bari bi sharxi sunna lil imam al Barbahari bu docteur Muhammad ibn Khalifa at-Tamimi day wax ni wala ala al-ihtimalayni al-awwal wa ath-thani aqrabu lis-sawab ñaari wax yu njëkk yi ñoo gën a jege dëgg kon bu ñu sukkandikoo ci waxi borom tabaqatul xanaabila ak ci waxi borom siyar Barbahari kon mi ngi feeñ atum 251 wala atum 252 Buxaari moom kañ la faatu alimaam Buxaari bu ñu sukkandikoo ci waxi Ibnu Hajar al-Asqalaani ci Tahdibu Tahdib mi ngi faatu atum 256 kon al imaam al Buxaari kon bi muy faatu kon Barbahari mi ngi toll ci 56 ans
mi ngi am juróomi at ba juróom benni at ndax ku am juróom benn at ak ku am juróomi at ndax ci kooku la Buxaari dem di jëlee ci moom benn asar ba benn xadis Michael nag lii moom du ay fen dong moom lii moom dama yaakaar ne am na leneen lu ci rax lu bokkut ak fen kese fii rek buñ ci jamono doy na sëkk ñu xam ne kon Michael li muy wax lépp day fen waaye nag lu tey ñu jàllal tuuti wan la ñàkk xam gi ak dëgër fit gi na ci moom nee na asar bi alimam Malik jëlee na ko ci Naafi mu jële ko ci Abdullah ibn Umar nga xam ni sanad bokk na ci sanad yi gën a riis maanaam sanad yi nga xam ne moo gën a dëgër sanad bu jaar ci imam Malik jaar ci Naafi jaar ci Abdullah ibn Umar wala sanad boo xam ne dafa jaar ci imam Ahmad ibn Hanbal jaar ci Shafi'i jaar ci Malik mu jaar ci Naafi mu jaar ci Abdullah ibn Umar nga xam sax léeg-léeg sax nga gis ab téere ba jeex benn yoon képp la ca sanad boobu dikk ba ñaari yoon ba ñett nga xam ni ba bëriwul sax loo koy gis moom muy fen naan jaar na ci Ahmad mu jële ci Shafi'i mu jële ci Malik mu jële ci Naafi mu jële ci Abdullah ibn Umar léegi nag mu ni mu jële ci Abdullah ibn Umar léegi Abdullah ibn Umar léegi moom moo jële ci Waddah foofu nag di ay fen kese moom ndax moom sax kim taf sax du Waddah Muhammad ibn Waddah ak Waddah bokkuñu Waddah mooy bàyyam moom xamewoo sax doom ak bàyyi fi toll loolu lépp nag di tekkale ni ngóor si moom daa xamul dara rek li muy wax loolu muy wax nag naan Waddah ak ibn Waddah ba demee ci al-i'tisam bu imam Shatibi dafa wax ne wa xaraja ibn Waddah an ibn Abbas Muhammad ibn Waddah moom moo indi affaire bi loolu tekkiwul ni da ko jëlee ci ibn Abbas da ko génne boo demee ci téeram bi tudd al bidaa'u wan nahyu anha daa fekk mu génne fa affaire bi moo tax Shaatibi wax la ni Muhammad ibn Waddah génne na ab affaire ci ibn Abbas la lay tekki waaye gis nga nguur si moom nee na ibn Waddah moo ko jëlee ci ibn Abbas léegi ñu xool léegi diggante Abdullah ibn Abbas ak Muhammad ibn Waddah Abdullah ibn Abbas mi ngi faatu 68 Muhammad ibn Waddah mi ngi juddu 199 nga xam ni ñoom ñaar seen diggante lu mu gàtt mat na 50 ans juróom fukki at moom ñoo taxaw ni Muhammad ibn Waddah mi moo jëlee athar bi ci ibnu Abbas man yi fen moom man te nag li ma jaaxal day fen ba na koy direetaan xam nga nag loolu it kenn daa xamul ci lu bokk dëgg yàlla kon li moom na ñëpp xam ni fa mu tàmbale ba fa mu jeexee lépp ay fen la amul benn masdar taarixi benn delluwaay ci taarix bi wane ni Buxaari jànge na ci Barbahari amul ku tudd Waddah it ba ibnu Waddah ku bokk ci dongay ibnu Abbas kooku moom kenn xamu ko man boo xamu ko Abdullah ibnu Umar it kum jànge mu tudd Waddah man xawma ko te bu fekkee am na it moom du mii moom kon di fen bay fenal saxaaba yi di fenal taabiin yi di fenal ñëpp moom boo fenal ñeen bi salaam lii nag ba tey di dëggal la sub ki waxoon rek te waxoon na ko ci waxtaan bi jàll saa bu ñu waxee rek nga yëkkee seenu ñàkk ragal yàlla ak seenu ñàkk am misdaaqiya ci xam-xam ak seenu gàtt aliw abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur